Salut, c'est Kumba Gawlo. Je vous donne rendez-vous le 15 juin prochain à l'Institut français de Dakar pour un concert exceptionnel de la présentation de mon nouvel album Terroir. Ne le ratez surtout pas, ce sera à partir de 20h, un vrai show en live. Au 15, merci. Salam alaikum mbokk yi, man la Kumba Gawlo, maa ngi leen di jox rendez-vous le 15 juin à l'Institut culturel français de Dakar. Concert bu mag ak sama orchestre en live, présentation album Terroir. ñu fas yéene foo, fas yéene béggee, fas yéene re bu ko kenn raté. 20h30 bu jotee maanaam 8h30 ci guddi bu ko kenn wute ba le 15.